njaareem ci atum 1939 ci milaadi dëppook fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan muy nef saxbaan muy bisub tey bi ñuy fàttaliku bi mu gënee àdduna nag ñu dippee ko maamam Serigne Touba Xaadim Rasul mel ni nag barkeb tur woowu daf koo topp ndax bari lu mu niru maamam jooju di Serigne Touba Xaadim Rasul ci jikko ak melokaan ci bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag moom Serigne Cheikh bi mu matee jàng alxuraan la ko way juróom Serigne Saaliw jox maamam Serigne Amsatu Jaxate ngir mu jàngee fa alxuraan ndax maamam jooju di Serigne Amsatu Jaxate fële Serigne Saaliw ak Serigne Abdoulaat ak Serigne Sohaybu Mbàkke jàngee alxuraan Serigne Cheikh fa la jàngee ci doomam bu ñuy wax Serigne Cheikh Jaxate mu teel a mokkal alxuraan loolu moom Serigne Cheikh yàlla defal ko ci tout tànkam xel mi neex lool mu teel a wattu alxuraan mokkal ko mokkal gu set mokkal gu rafet teel a mën a bind teel a itam bind li nga xam ne mooy kaamil waaye teel a jàng li nga xam ne mooy tajwid man ko lool macha allah ak ahkaamu tajwid ak lépp lu ci aju ci alxuraan mu teel ko peeg lool moom Serigne Cheikh mu teel a jàng xam-xam lool ndax ci ndawam la mokkalee téere xam-xam yu bari lii di hadis nag moom spécialiste la ci ndax dafa teel a mokk jigéen moo ngi tuddoon soxna maam Xadim Mbàkke moom soxna maam Xadim Mbàkke way juróom bu jigéen moo ngi tuddoon soxna Buso Ture soxna Buso Ture nag way juróom bu jigéen moo ngi tuddoon soxna maam Faati Mbàkke soxna maam Faati Mbàkke moomu moom ak maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan di borom daaru salaam ñoo bokk ndey ak baay kon soxna su baax su jàmbaare soosu di soxna maam Xadim Mbàkke maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan maamam la kon ci tënk moom soxna maam Xadim Mbàkke di wajuru seen Cheikh Saaliwu Mbàkke soxna su màgg la woon soxna su sell la woon soxna su jàmbaare la woon lu bëri ci doomu Serigne Touba Xadim Rasul yi liggéeyal na leen ba am seen ngërëm ni ki maamam Serigne Touba Xadim Rasul mbokk yi kon lii lañ leen andiloon ci nataalu bis bi ñu jox leen dig daje beneen nataal incha allah ñoo ngi leen di ñaan ngeen dem YouTube bu ngeen tàppee Buzz Fan Sa Kanam TV di ngeen gis seen bi ngeen abonné ci en masse ngir ngeen di mën a am programme yi fi bàyyeekoo en temps réel toujours au service de Serigne Cheikh Saaliwu Mbàkke seenu donga yi